إلى ولي المؤمنين والسكون وجاءت كل بحمد Touba moom moo président Boucher waaw képp koo xam ne Boucher la wala Fescal la wala kii mooy sa président waaw mooy président bu mag bi yëpp a ko dugal ko xoolal RTS gis ko 2S gis ko TFM gis ko waaw mooy waay waaw nekkal ko ci rek waaw bu subaa nag dana ñëw mooy rendi gëlëm bi chaque année moo koy rendi dégg waaw leer kër Alaaji Cheikh Goumbala Baas kii kaw ngeen gis nag muy dàq gilem gi kooku mooy Cheikh kooku Cheikh mooy Sall ngeen nga xool xamee ko baax a baax muy xaritu Baay Cheikh Goumbala ak Abi Amar xool leen ko baax a baax ngeen ànd Goumbala TV màggal 2026 Cheikh moo nekk noonu ngeen di gis mooy dàq kii bi gilem bi yéen a ngi koy gis ma ngi koy yeew parce que gilem yombut du ñëpp ko ñeme nag mais moom am na si may yàlla moom am na si may suñu borom yéen a ngi koy gis mu ngi noonu digg yeew digg gilem bi kooku mooy Cheikh macha allah gis ngeen ko baax a baax kooku mooy Cheikh nga ànd ak Goumbala TV fii lay xewee màggal 2026 kër Alaaji Cheikh Bass Goumbala Cheikh moo nekk noonu yeewu la gilem bi yéen a ngi koy gis avec Goumbala TV. asalaamaaleykum mbokk internet mbokk Sénégal mbokk àdduna tey nag ñu ngi si gétt kër Baye Cheikh Goumbala yéen a ngi gis gétt gaa yi nekk ni ngeen di gis yóbbu ay nag élevage la lépp nag li ko waral mooy bis bi bis màggal 2026 ngeen ànd ak Goumbala TV kër Cheikh Bass Goumbala nag yi nag kenn mënu koo lim moom kenn mënu ko lim macha allah di fan yëpp ñu ngi lewatal mais ba léegi sax nag yi xaajagut ñu ngi tëdd xar yi waxi noppi lépp da nga ànd ak Goumbala TV Touba lay xewee màggal 2026 kër Alaaji Cheikh Bass Goumbala ñu bàyyi la ngeen xool nag yi sa kanam. waaw da ngeen gis na yëpp ay nag la ngeen gis yëpp ay nag moo nekk noonu macha allah xar yi nag ñu ngi tëdd xar yaa ngi tëdd ngeen di gis. Goumbala TV tey jii nag ñu ngi si kër Alaaji Cheikh Bass Goumbala màggal gi suba la mais tey jii samedi bi booba léegi ñu ngi leewatal ay gàtt di jox ay jaam yi lépp rek si bis màggal gi moom mun naa ne bi mu ñëwee ba léegi rek chaque jour rek ñu leewatal ay nag tey ji actuellement ñu ngi leewatal gu ñett nag ak ñaari xar da àggalaguñ dafa nekk ni il est 8h30 dañuy leewatal di jox ay mbuus lépp rek di koy def ngir màggal gi kër Cheikh Bass Goumbala lay xewee ànd ak Goumbala TV fii nag moom la ñuy leewatal gàtt yi fi la ñu nekk yeneen nañu gis macha allah Cheikh nag mooy njët bi Cheikh mooy njët bi macha allah tey gis ngeen affaire yaa ngi nii tey ji suba la màggal gi mais actuellement nii tey la samedi ma ngi leewatal ay gàtt yi ay mbuus di ko jox doomu aadama yi lépp rek ngir wàccaay bis bi la kooku mooy kan nag mooy Alaaji Cheikh Bass Goumbala mooy def loolu taal si Abdou Hakim bi Cheikh Bass nag gëmul kenn lu si Abdou Hakim kon Abdou Hakim dong la gëm macha allah moo waral lépp rek lu mu am rek da koy def si màggal gi yéen a ngi gis gàtt yaa ngi ni ñuy lewatal nag yi xar yi lépp rek da koy def jox ko jaam yi nga ànd ak Goumbala TV léegi nga xam ne léegi ñu ngi ko Alaaji Cheikh Bass Goumbala màggal gi suba la incha allah mais gétt gi baa ngi nii ba léegi yëngatoogut gétt gaa ngi nii ba léegi yëngatoogut di ngeen di gis yëpp ay xar la lépp rek ngir bis bi la ak nag yi dem ba léegi ñu ngi lewatal mais ba léegi gétt gi yëngatoogut tey la samedi il est 8h30 presque moo jot nii booy ba loolu ñu ngi leewatal mais gerte gaa ngi leen koy gis xar yi ba lépp yëpp ngi tëdd macha allah ba léegi yëngagut te lépp rek da ko def ngir bis bi moo tax mu koy def gis ngeen gerte gaa ngi nii xar yaa ngi tëdd xar yi kenn mënu ko compter nag kenn mënu ko compter kenn xamul lim bi kenn mënu ko compter macha allah Goumbala Njaga yal na yàlla gën a dolli si xewal tàll si Abdou Hakim bi suba nag la màggal gi mais ñu xëy ba léegi ma ngi leewatal te ñëw ko ba léegi gerte gaa ngi yëngatoogut xar yi moom kenn mënu ko compter nag yaa ngi nii nag yi bañ nag ba nag ndax nag yi ci la jënd ay élevage nag yi ren nekk boo ko doon nag yi élevage lañ jënd nag élevage ku ne xam na ne yombut waaw ku ne xam na ne yombut macha allah Goumbala Njaga taal bi si Abdou Hakim bi waaw ba léegi mbokk internet yi mbokk Sénégal ba léegi ñu ngi Touba nii ñu ànd ak Goumbala TV ki ngeen di gis nag mooy Amadou Mayga moo nekk ni yéen a koy gis chaque année rek Cheikh Bass da koy invité mu ñëw parce que da tàmm loxoom liggéeyam macha allah set na ànd ak Goumbala TV
kon heure bi Cheikh Bass ñëwee rek daal di ñëw ànd ak moom ci liggéey bi ci màggal bi tey jii gan ñi ndekki ñu ndekkee procès yi di mayga bi yëpp moo koy defar moom Amadou Mayga moo nekk ngeen di gis day dem Gumbala fu Cheikh Bass xew rek day dem incha allah vraiment ku baax la ku yëwén la li muy liggéey vraiment soxoru si macha allah mën na liggéeyam set na kon nag ñu ngi ko ñaanal bon màggal gu ñëkk rek ñu yàgg koo teewe ak moom muy ànd ak Gumbala TV Touba lay xewe nii kii mooy Amadou Mayga ngeen koy gis Dakar a dëkk nag xam naa après kanam tuuti incha allah danañ jox numéro am képp ko soxla mën ko woo jàmbaar la macha allah muy ànd ak Gumbala TV ci kër Alaaji Cheikh Bass Gumbala taal ci Abdou Hakim macha allah kër Alaaji Cheikh Bass Gumbala fa lay xewee soose ñooy jàng noonu ñooy waxtaan mooy seen maara bu mooy wax noonu kon si kanam tuuti incha allah dañ commencé kaamil bi fii lay xewee wàccaayu 18 safar kër Alaaji Cheikh Bass Gumbala ngeen ànd ak Gumbala TV ñu bàyyi leen ak paa bi ngeen mu ngi wax ngeen déglu ko fii lay xewee Gumbala TV ngeen àndal kon nag si kanam tuuti rek kaamil bi dina commencé incha allah jàng ñetti kaamil lañ fas yéene jàng kaamil baa ngi door incha allah ñetti kaamil lañ fas yéene jàng lañu wax incha allah léegi nag première bi mooy wàcce commencé nañ incha allah ñu ngi def ñaan noonu fas yéene ko commencé si lépp lu ñu def rek day am ñaan bi wàcce commencé noonu bisimilah rahmaani rahim kaamil baa ngi commencé noonu ñu ngi koy tasaare bisimilah kaamil baa ngi tasaaroo góor gi moo koy ubbi mu ngi ubbi kaamil bi bisimilah rahmaani rahim démarré na ñu bàyyi la ngeen déglu son ba si kanam incha allah ngeen Gumbala TV Alaaji Cheikh Bass Gumbala ma ngi génn xewal gi mu leen di jox وجعلنا من بين أيديهم من خلفهم فأكثرهم فهم لا يؤمنون سواء عليهم أجرهم أو لم يؤمنون إنما تنجل من تقوى الله وأسر من ببابه وأسر بكبائر كريم إنا نحن نجي المرء بما قدم وأسر كل شيء حسناه في مبين من
وجعلنا فيها جنة من نخيل وأعناب وفجرناها فيها يأكل من ثمره وما عمل وكان الذي خلق كلها نعمة للعالمين ومما لا يعلمها إنها الفريضة والسبت تجري لمستقر لها ذلك تقدير عز العليم وقدرنا بأنها تعد لها تدير القمر والليل في فلك إني آمنت إلى léegi nañ ko xawoon pré-camp bi moo dem nii léegi deuxième bi la ñu waaj a commencé nii première bi jàll na deuxième bi la ñu waaj a commencé nii waaw parce que ñetti kaamil la ñu war a jàng deuxième bi lañuy seetluwaat nii macha allah si kanam tuuti dañu commencé deuxième bi ànd ak Goumbala TV ba léegi parce que ñetti kaamil la ñu war a jàng yéen a si way dawul yëpp yàlla nangu ñaan deuxième bi tàmbal nañ ko tàmbal nañ deuxième kaamil bi moo nekk noonu tàmbal nañ deuxième kaamil bi la ñu waaj a commencé noonu deuxième bi la ñu waaj a commencé ñëpp a ngi si biir macha allah di ñaan lépp lu si ñaan yàlla na ko yàlla nangu yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp yëpp ñu ñaan yàlla nangu ñaan yëpp ñaanal Baye Cheikh Goumbala yàlla na fi yàgg te wér yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp deuxième bi lañ commencé noonu ngeen di gis dina ànd ak Goumbala TV. deuxième kaamil bi man na troisième bi lañu waaj a commencé léegi ñu ngi ñaan lépp lu si ñaan yàlla na ko yàlla nangu troisième kaamil bi lañuy tàmbaliwaat nii nag vraiment def nañ rafet macha allah bi mooy troisième kaamil bi moom lañuy tàmbali nii waaye moom si ñaan yàlla na ko yàlla nangu troisième kaamil bi lañuy jàng nii lañ tàmbali troisième kaamil bi lañ tàmbali noonu macha allah wàcce kaamil nag ris na ñëpp a ngi si biir macha allah naar yëpp si lañ bokk ñëpp ñëw nañ ci kaamil bi troisième bi moo nekk noonu ngeen dégg moom la ñuy commencé noonu léegi yal na yàlla nangu ñaan lépp lu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu Alaaji Cheikh Goumbala yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla yokk xéwalam yokk wér-gu-yaram bépp mboolem mbir ak ko yéen barkeb Sëñ Abdou Hakim waaw Goumbala TV ñoo lay nuyu ñu ngi nuyu bépp mboolem mbir fi teew rek lépp lañ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu barkeb Seexul Xadim barkeb Sëñ Abdou Hakim Goumbala TV moo koy couvrir màggal 2026 kër Alaaji Cheikh Bass Goumbala lay xewee ngeen ànd ak Goumbala TV tey nag soose yi ñooy wàcce kaamil bi nii soose yi ay xaritam lañ chaque année dañ fiy teew di wàcce kaamil ñoom ñooy wàcce kaamil ni ngeen di gis macha allah kon ñu bàyyi ngeen tifur kaamil ba si kanam incha allah. Thank you.
الأشجار بيض وجوهنا يوم الباس واعتق ركابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وذكر ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا باللقاء يا ديان وأكرمنا باللقاء يا ديان وأكرمنا باللقاء يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء آذاننا وذاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء آذاننا وذاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعله أنيسنا في المسجد ومصاحبنا في القعدة ومصلاحنا في الظلمة وقليلنا في الخيرات ومنقذنا في الفتنة وكنا به نسير الأهوال وطيب الآداء يا رحمن الرحيم اللهم اختم بسعاداتنا أجالنا وفق بزياداتنا أعمالنا وأقرن بالعافية غدونا وإسالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا وما لنا وأسبغ سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا ومن علينا بستر عيوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا والزكاة بها زخرنا وإدكادنا وعملنا من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلونا لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام والأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذريته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما ترونا لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذريته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومسايكنا وأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين تلوي محمد وسيد الفاروقي حسبي بمكادي صلاة وتسليم على قبر أحمد مجاوره في جنات الأي جنات فتوبى لعبدي زاره دون منا والله يحفظكم من كل شيء يضر جبريل عن يمينكم والميكائيل عن يساركم والإسرافيل وراء ظهوركم وداود على لسانكم وجمال يوسف على وجوهكم
وعصام سافيتكم ونور محمد صلى الله عليه وسلم أمامكم وسر القرآن العظيم يجريكم من رآكم أحبكم وأجلكم وقراركم حاجتكم إلى حاجة في نفسي أقول قضاها ولما دخلوا من حيث أمرهم ربهم ما كان يغنيهم من الله شيء إلا حاجة في نفسي أقول قضاها اللهم صل على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه إنهم جمعوا على خير يوم تبارك شاهدكم بلبي محمد فن محمد بوكج بوكم إن جبوطم أقوى كلام يبقي gale bis bi Kadu Serigne Touba nee na ndax Serigne Touba ite ala ko warandi o ma warandi o ala waya waranda e bandi magal nga bisam bi magalogo ko yàlla magal na ko ba pare ko doni ala e min ke bi ni tiyoti kon koo xamante ni yàlla may na la ko ka kafu ñoma ka bi warani ko mi moro ya warani koo koy dajale ay doomu aadama yi di leen di dépassé ñu magal bis bi be duwala na la dimbal fo ala si nee na ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ak ay bokkam ay njabootam yàlla may ko gudd fan ak weer bu yaram na alfa funa min jira baake bada ni funa tema relation fo ala si kayre jama kon ne ni suñu kilifa mi nga xamante ni mooy suñu Bamba Keba digganteem ak moom kolere bi fii nekk yàlla yokku ko kadu bir nga bi na janna commencé anen bi tema ka kafula mu ka tala nee na biñ dalee ñëw fii ba tey de chaque année de dafay yokku waaye musul wàññeeku Serigne Touba kanu wole o sa soppeek Serigne Touba ak bëgg-bëggam ak loo xamante ni liggéey na ko moo tax bis bi am anno Serigne Touba la balu o beke da alal ta anen kila nee na dundum Serigne Touba yépp yàlla la ak yonent bi do ko ma na kabira do ko ay bandi ko an na len ma koy ala ten dol nee na bi Serigne Touba liggéey boo pare ñu ne kaay leen bokk ak man ñu sant yàlla mo en bokk tawla ka bi warandi képp ku si bokk nga màggal bis bi kela na fulo ni la kool beta ka do ndi bi do nga jël sa alal ak sa yépp ak say mbokk ak sa doom yi di ko dépenser si bis bi ale o so haklo do mom wala son do mota ale da mari fna ke ni ba koo xamante ni yàlla may na la xel boobu may na la loo xamante ni tiyaaba bu rëy rëy la ko moro ñi be duwala e kon ni ñu ngi nuyu suñu kilifa bi di ko ñaanal gudd fan ak weer bu yaram taranka wo taranka ki jambe duwala e fo ala sa kafu ala kanata nee na teranga bi nga xamante ni def na ko fii ñu ngi koy ñaanal yàlla yokku loolu ba mu si wàññi dara ñu yokku ko nee na Serigne Touba lu mu ñaan yàlla defal na ko loolu ala do ko ni kafutam liggéeyam boo si bokk ka ma koy do ko ñu do ka nga dimbale ko si liggéey bi magal ko bis bi ale joomi ci ala ke defuna la ni wa ka li ko yàlla fay loolu la lay fay yow tamit yow mi nga xamante ni da ngaa bokk ci bis bi ko kamala ka moro kon donc kon loolu moo tax ñu nuyu suñu kilifa bi kontaan daal ko la funa naalo kontaan nañ si moom bu baax a baax ak ay bokkam ak ay xaritam naalo funa mu ni tiyo mi yàlla be Serigne Touba la taal bor kon am nañ ne moom tamit yàlla may na ko bokk na ci taalibe Serigne Touba yi ko funa mu ni balati alaya loolu tiyaaba ju rëy la ci yàlla ci ak yonent bi ni mari na tan ñi alquran o ñinta ka fu ñu lumu ñu ma boo ñëwee nga dajale ay nit yi sali ñu lay jàngal téere yàlla bi do Serigne Touba la ko be mu alquranul tani ndax Serigne Touba léppam alquran la ak yonent bi kada man kila ñu ku kañ bokk boolewul yonent bi ak len kada wa ko Muhammadun nee na Muhammadun misaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati wa huwa akmalul wara kalkan wa khulkan zahran wa misluhu kattu lam yura wala yura fi siyami ko Muhammad ñoo man na nee na yonent bi moromam mu musul ñëw si aduna bi depuis ci jigom anin daña ak mbindeefam anin keña ak léppam anno ñëwdina ko di jandi dunya ban ku mel ni yonent bi dootul ñëw si aduna fi ak aduna di jeex wala na ala bata be ci alay moo tax coonam bi yépp si ñu borom la ko def ala bata be ci kila la ko coonam bi yépp si yonent bi la ko def ka ko da fo ay safero ke dem na ba mu ka ala ten di sant yàlla ka sal kila di ci julli ci yonent bi wala ba wosita moo
moo tax ku ko jaamul ñëpp am mu ne suñu paa bi loolu la moom loolu la nag bu koy misaalee moom bu koy misaalee taw la koy misaal daa xeewalam bari na yal na ko yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ak njabootam yëpp ak julliti yëpp moom man Badia ko nee bokk ila ni ko moy betiata boo ne doomu aadama yi da ngaa baax ka ko na baaru ni ka ni dañ lay naan laajal ay bokkam ni ko betiata boo ne diw dafa baax dañ leen naan bu ay bokkam nee ne baax na kon kooku ku baax la bu ay bokkam bu ñu nee baaxul du ku baax même bu fekkente ni alalam yëpp fere na ko ñi nga xamante du ñu ay bokkam bu ko defalul ay mbokkam du nit ku baax nee na suñu paa bi melul noonu yàlla lu mu ko defal loolu ree na de moom de fon wolor doomu aadam du xam wolor boppam yàlla xam na kii lu mu mel lu muy def yàlla xam na loolu ay bokkam ñu ngi nii toog ñoom xam nañ ne suñu kilifa ji kan la moom baax na ay bokkam baax nit ku baax bu baaxee ay bokkam baaxuñu duñu xajal kenn duñu xajal kenn ñii bokk ñu si ñooñu kon mu ngi ñaanal ñoom ñëpp nee na mu ngi si seen loxo ginnaaw yàlla ak yeneen bi yàlla lu mu xam ci yéen ak diggante ak li nekk si biir xolam nee na yàlla suñu borom rek moo ko xam defal ngeen ko lépp defal ngeen ko lépp waaw kon yàlla moo leen di fay moom lu mu def nii loolu la am nee na loolu la am ginnaaw yàlla ak yeneen bi ñaan bii rek leen ne mun a defal ak Sëñ Tuuba ni ale min lon na ko nee na li yàlla xam ci moom ko do ay funa ñan na firna do mon liw yàlla war na ko may alal moom tamit nga min kan nga ne sin war ko xamante ni bëgg na ko def ci bis bi atelier alon ñun xam nañ ko bu baax a baax man awma dara yàlla xam na ko am nga dara am nga yàlla ak yeneen bi ni nga mo magalo sida nee na bu magal bi jotee nga kat le ko do non no mo tanni lu ma min jonam baago dafay fay fukki nit ak juróom fayal leen seen pass pour yi yàlla ci bis bi ñu ñëw magal bis bi ko do magal mooy kon defalul ko kenn yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuuba la ko def Sëñ Tuuba nee na Sëñ Tuuba de no ma ngani ala ko lépp lu yéene ci Sëñ Tuuba ñanga city li mu yéene ci Sëñ Tuuba da koy gis billahi wallahi ta'ala daf koy gis yàlla xam na loolu ko jël daf koy gis Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba do nga ne ci ko koy jaaka yéene ci bisum Sëñ Tuuba bu ñaanal ko ci aajam da koy gis yàlla dafay faj aaju kenn nga na Dakar jam balaa muy ñëw fii ci won ci wala Sëñ Tuuba la dafa jënte Sëñ Tuuba san wara man Tuuba lo ci gaw juma bi billahi wallahi ta'ala ci jënte bi ci jënte bi bano keda bi mu yeewoo be mina soko suwaru ñaari nga ba ni ci ba Sëñ Tuuba ker bu mu nekk mu laaj ko ne ko man de dama jënte Sëñ Tuuba man Tuuba lo na man nga murid de mu ne xawma Tuuba de duma murid ko mo man nga murid de sam boobu du murid musul ñëw Tuuba dafa gis Sëñ Tuuba ci biir jël fanaan kontoon naa bee gàmmu yéen moo doon yër fi jaxmo gi ak màggal gi ngeen defal ko dog comme nekk fekk na daaw ren fekki woon mi ngi bar sax yéen ñaanal ko àjjana ñaanal ko yàlla jéggal ko loolu laa bëgg rek ngeen defal ko tey lépp moo ma gën a lépp ako nga duwaca abama abe salla kilañi mama sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba abe Sëñ Tuuba baaf la Sëñ Tuuba jërëjëf ñi nga xamante ni wala mu kilaalam bindaanooti wax ci dana gàtt ako diyaamote jam fala ndax li Kéba wax ako ba Kéba e min fo dafa wax lu bari ay yo kuma jama la fa bu dee ay mbokkam naatara a baadiwu nem xaasa lu ñu wax boobu ako pantam bi taw dinkira ala la min Kéba na baadiwu bay defal ay jàmbur ako min kaace faa kaace alal jongoodi
passé na kon ako fa o tambitale wo ko kulorol na baadi un tebo Cheikh amul dudd ay mbokkam ako ñim ceba man mo soto na man ca baadi un nga gis ay magam ay doomi yaay ay baadi un ne bi ja ko to la asana wolu a feon be donc ku mel nii kon woto ñim mo façon man day ci sama kaddu atela diamo kono ala banque kono dafay royukaay aɓe kela misalo ti mooli te ku ne bëgg naa mel ne moom wallahi mo moy laftale te ko ñin keɓaɓe ñaami borom mooy tànn ako alala ka tombondiroke sunu borom mooy def wallahi yalla atele ka ke mari ma satala atele ka mbokkam nangu nan ko a jolmini ma baadi unti tol sontale de ndax ku jaaxle momin jakalta moom ngay xalaat i kana atele feeje nimmin batata i solata moom ngay xalaat i kana ñina feeje lenn rek lay wax ako kuma cilindora boolo fola mooy lii may wax aɓe ñimmin fola teñ ñett la ba ñeent ako sabalam fo naani te bu benn bu ma wax ako naa cili wo cilin fo dama bëgg ñu ne amin ako a lafta nga fo amin yàlla na ko yàlla may fan wu gudd amin allah ya rabbi ko alama ala ya simaya yàlla na ko yàlla may wérgu yaram ako alama ala ya jaato kelle amin amin yàlla na ko yàlla may xéewal bu dakka dakka ako alawo maari ale kayrol caami ñaalo te banna duniya kono kattanu sunu borom ala taala ala no kan anala bala fa barkel ko ako ayala barko caala ay barko caala dimbal fanal mais na la seedeel ne day akon si ñi seede ako ay mbokkam gërëm nañ ko ñimbaadi woni ya tentule ya jayi loolu lay sant rek suñu wallahi abadi woni ya tentule ya jayi inshallah moo koon wax noonu si kaddu kër Cheikh Bass Coumba vraiment kaddu yi rafet na lool wàcc na fi ñett kaamel nag ñu ngi ñaanal ñëpp rek lépp lañ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu barkeb Seexul Xadim loolu la ñuy ñaan daal vraiment ñëpp kontaan nañ kaddu yi rafet na lool macha allah ñu ñaan lépp lañ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu yàlla nañ ko teewee déwén yàlla na yàlla nangu suñu jàmm yàlla ak bépp mboolem jullit yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi ñaan kon na kaamel bi jeex na ñaan yàlla na ko yàlla nangu bi jaay Seydina Mohamed kon ñu màggal 2026 la woon kër Alaaji Cheikh Bass Coumba la kaamel bi àgg na ñu ngi ñaan ñaan gi yàlla na ko yàlla nangu amiin nga àndoon ak Goumbala TV lépp ñu ko ñaanal yàlla na ko yàlla nangu ak bépp mboolem jullit bi jiitu ñu ngay fàttaliku màggal 2026 ñoom moom ñoo daan ànd toogandoo bis bi yàlla na ko yàlla nangu bi jaay Seydina Mohamed aga jëm si kooram ñu xam ne yaay ñu war magal raay bi sant yàlla yàlla nañ ko defaat ay déwén yu bëri kontaan nañ mbir mi métti na lool nag nelawuñ dañoo fanaan toog bés ngir gan yi bépp quoi ñu ngi sant yàlla sant nañ yàlla bu baax di sant ñëpp képp ku ñëw rek sant nañ li yomb parce que guddi gi yëpp da ngay jël sa temps pour defar comme ñoom waaw yàlla na jàmm yàgg di fekke waat at yu bëri parce que yow fanaan toog bu set yombul waaw ak jàmm yàlla rëy أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Tuubaa cant ñeel na la Amadou Bamba wàcc nga wàccaale ñëpp am nga nihma Serigne Touba cant ñeel na la Amadou Bamba. asalaamaaleykum mbokk internet yi mbokk Sénégal tey la bisu màggal gi nag 18 safar tey ñu ngi nii kër Alaaji Cheikh Bass Coumba la fii la ñu defaree gàtt yi lewatal leen ñu xëy ba leen ñu ngi lewatal nag tey la moom màggal gi ñaan yàlla nañ ko teewee déwén ñaan yàlla lépp lu fu ne def rek tiyaabu yàlla na ko yàlla fay ñu ñaanal Cheikh Coumba la yàlla na ko yàlla yàggal yàlla gën ko may wér wërle may ko fan gudd ak bépp mboolem jullit ñu ngi nii nag fi ñu defaree gàtt lañ nekk nii Cheikh nag li ma la wax démb rek Cheikh mooy ñibbi Cheikh mooy nit ba léegi moo fi nekk moo gaayam bi kon nag waa Goumbala TV ñu ngi nii si kër màggal gi kër Alaaji Cheikh Bass Coumba lañ nekk nii fii nag la ñu defaree gàtt yi macha allah yéen a gis ñëpp boobu ba léegi ñu xëyee ba léegi teel lañ yeewu nag di defar boobu ba léegi ñu ngi defar ay gàtt macha allah mooy seen ndékki li nag ndékki gan yi la moom lañ defar ni yéen a koy gis ay xar yu ñu defar boobu macha allah lépp rek Cheikh Coumba la fonk ko ay ganam
ak ay mbokkam moo waral mu def lii li ngeen di gis nii nag moom moo ko jublu def ko ay ndékki lu dara di ndékki dong la ndékki rek pour gan ñi kenn xamul na mu di xar yi ñu lewatal kenn xamu ko macha allah vraiment dëgg-dëgg Goumbala Ndiaga ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla gudd fan yàlla may la kàttan nga àggala sa yéene si yoonu sëñ Tuubaa bi Goumbala Ndiaga ñu ngi lay ñaanal waa Goumbala TV ñoo fi ñëwoon. cantanu war banu amee ku mel ne Daam Mbakke mu ni bégal ca Mustafa ci xasidaam cantanu war banu amee ku mel ne Daam Mbakke mu ni bégal ca Mustafa ci xasidaam sunu cant ak yow Daam jiitu na duniya kunta xadimuna inda rabbiya fa nga nu jëmee gën fa nga nu jële saahibu safina Mbakke lillahi taala cant ñeel na la Ahmadu Bamba wàcc nga wàccaale ñépp am nga nihma jàmmi jaam ñee waral demam ca géej ga xaadimu rasulullahi Mbakke yow yaa bari rahma Sëriñ Tuuba daam woona waajiri woona bari xaadimu rasulullahi Mbakke yow rafet nga xidma Sëriñ Tuuba keroog ba mu xëyee fa néegi Mbakke bari ngir liggéeyal yonent bi yeesal ngiram ma Sëriñ Tuuba ma nga njëkk a dajeeg noonam ya jeewal wan leen fay xar baax xaadim mi mooy borom karaama Sëriñ Tuuba ma nga njëkk a dajeeg noonam ya jeewal wan leen fay xar baax xaadim mi mooy borom karaama Sëriñ Tuuba keroog ba mu lalee dërëm ba ci géej ga sigal na rasulullah sigal na lislaam Sëriñ Tuuba keroog ba mu lalee dërëm ba ci géej ga sigal na rasulullah sigal na lislaam Sëriñ Tuuba julli na ba sëlmal yéegaat ca gaal ga xaadimul xadim Mbakke sëriñ bi mooy nihmal xadim Sëriñ Tuuba julli na ba sëlmal yéegaat ca gaal ga xaadimul xadim Mbakke sëriñ bi mooy nihmal xadim Sëriñ Tuuba boole nañ ko gaynde ñoom ñaar ub leen cim taax mu mujj di xontu gaynde ga dogi mburu ak tàndarma Sëriñ Tuuba boole nañ ko aw nag wa jublu Bamba moom nag wa keroog ba mu tëbee nag wa aggul ca mbër ma Sëriñ Tuuba gas nañu am pax suul ko maasele koy Mbakke kanam mooma moo nuy fàttali kanum sunu maam Ibrahim kon kay moo doonu rasulullahi sala alayhi moo doonu Daawuda moo doon nit Musa Kalim moo doon nit Isa ibnu Maryama Sëriñ Tuuba liggéey ba mu liggéey woon ca géej ga andu tëg lu dul alquran ak daa ak xalima lu dul jundulaayi xaalibiina te ñoom kat ñoo sant woon ànd ak xaadim mi ndax borom maqaama la Sëriñ Tuuba jundulaayi ñoo sàkk woon ànd ak maam Sëriñ Tuuba ñoo ne Sëriñ Tuuba mi dañuy ànd ak moom ndax borom maqaama la Sëriñ Tuuba tantanu war ngir xaadim mbég la fi duniya mbég la fa diggante ba Sëriñ Tuuba mi su ëllëgee it mbég lay doon bisub qiyaama Sëriñ Tuuba xanaa yëgoone jamono ji jamonoy Bamba bëgg Sëriñ Tuuba mooy maye salaama man sopp naa aw yoonam wi moo jublu laahi yoonam wi moo jëm ca siraatal mustaqim rajaa'ina maljaa'ina wa seyxina Ahmadu Bamba najaatina salaayina wa seyxina Ahmadu ولسر
الذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وقلتم كما الله أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مريم كانوا أثرهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عليم حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغنيهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير ومنهم من عاهد الله لئن أتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتيهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فعاقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه الله ما وعدوا بما كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجوهم وأن الله الذين يلمسون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم استغفر لهم أو لا تستغفر لهم تستغفر لهم 70 مرة فليغفر لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين فرح المخلفون بمقعدهم xamul daam di Bamba dambake dambake bu ngeen xamul daam ku may wayal daam xamul daam Amadi Bamba may wayal daam dambake dambake may ko ngalam ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وارحمنا بالآيات الذكر وجعلنا فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المصدر وكفر بالتلاوة عن السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تأجيل عند تلاوة أو كسر أو صيغ لسان أو وقف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم إدخال بغير بيان كلنا عادتنا من والقلب واللسان وخبرنا بالخير وسعنا بالشر والأمان ولا تختم لنا بالشر والدلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا منا والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر ونكيل من أكل الديدان وبيد وجوهنا يوم البحث واحتر رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على صراط واسقنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن اجعل تقواك سادنا وسقط بك سخرنا واحتقادنا وأمن من الجيه والخوف بلادنا وصائر بلاد المسلمين يا رب العالمين
اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما ترونه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم وأجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق اللهم اغفر لحينا وميتنا وحالنا وخالدنا وساقنا وقبلنا انك تعلم متقلبنا ومصوانا وإلوانا. اللهم من احييته منا فاحيا عليه من توفيته منا على سيدنا محمد نصاب نغ ñaan saabu jégal saabu faj ak yépp guddal fan yi yaahi sey addi si Ahmad Khadim ñëw ci ñi fi toog yëpp sëti sëñ Jéeri Waadaan lañu bii kaamil bi am solo la macha Allah ñi koy jàng ñëpp fi toog boo ay ci waa këram lañ bokk foo ci gisam sëtam lu toog macha Allah kon léegi moom kaamil bi am solo la macha Allah wala gën Cheikh Abba Mbaat bu jël mu ñëw defal na ko noo ngi koy ñaanal mooy tam mu yàgg réussir ndax donc yi mu ngi leen yor ca Waadaan fa mu nekk ñëpp moo leen koy defal ca doyu leen dara lu may lu baax rek moom dégg ci lu baax ne ci jàng leen nekk ci biir fayu ko ci kenn fayu ci bàyyi kenn ñëpp moo leen yor ku jara ràññee ko la ndax yor na doo nga yoo xam la bon mën a për téeméer këram te néewul kenn kaay fay dërëm ca moo leen yor leen jox lekk leen jox naan ca bay mbokk moo xam ne tam di sëtu sëñ Jéeri Waadaan kon moom itam ku jara ràññee la fi ñu toll nii waaw ca mooy ñii ak ñu mel ne ñoo ñu gën a ndaw ñii ma nga bàyyi ko kon nag nañu koy ñaanal lu baax a baax manu gudd lii mu def itam ñun ñëpp yàlla nañ ci doon jariñu maanaam ñun fi teew ak ña teewul ñëpp mbokk ak xarit ñëpp yàlla doon xéewal ci ñoom yor bii na doon yor xéewal na doon yor wér na doon yor jàmm doon yor lislaam yàlla nañ ko yàlla defal leen ci bëgg ñun ñëpp yàlla nañ ko am ci wér sëñ Tuubaa jërëjëf ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen jéglu yéen xamal ne lii defe nañ ko yéene waaye daa am lu ko lal ndax alxuraan dafa mat a dimbali ñooñu alxuraan dañoo mat a dimbali yelwaanu wun kenn nag waaye alxuraan moo laaj loolu moom bii nag moom dama laa xamal ne moo téye daara ji soxlawul sax ku ko wax waaye nit bu defee lu baax it nga wax ko amut wàññet buñ fa nekkee di jàngale lu mat ay nit ñu bëree bëri te fa yokkuwuñ kenn te amuñu benn jafe-jafe gannaaw ba yàlla wéyee ak yonentam moom mii la ñii ba ñu dal alxuraan ba nit ñu mokkale alxuraan ba ñeneen dal ba mokkal moom la gannaaw ba yàlla wéyee loolu nag lu mat a fësal la ku dimbali daara nag daara yàlla dimbalil sunu jóg yombut ñii ma fi dajale itam kenn ku ci ne sëñ jéeree jur sa baay doom yi sëñ jëmb fi nekk muy sama xalifa moo wàcc barki démb doom yi sëñ Jaal mooy sun mag ñun ñëpp doom yi sëñ Daam mujj a nekk xalifa sëñ jéeri ak man mii di doomu sëñ Bamba Joor samay doom laa fi àndal nag mënoon naa leen yebal ñoom képp doy nañ sëkk waaye moom mii day kenn ci man di kenn ci daara ja moo tax ma ne leen faw nu ànd def ko dañ ko daan def noo ngi ñaan ci yàlla mi dara tëw te yàlla moom lu ko neex def yàlla guddal fa aw fanam te wéral guddalaanu fanu képp ku fi teew te wéral leen te bu kenn dellu gannaaw maa ngi ñaan jàmm yal nañ ko fekk na nga nit barke sëñ Waadaan jërëjëf Cheikh jërëjëf man awma sa pay ndax daara ji moom jàpp nga ci lool moom faaw ma waxati dund bi at mu nekk mbay xam nga ci dara ñeneen ñi mbay sugu may xam na ci dara ton ya bi mu wàccee moom la ñuy dunde ba weer yi jël si loolu nag lu ma ta wax la ndax jëf ju baax la jërë ngeen jëf jazakumullahu xayran suñu mbokk ma Ahmed Lay bi suuf waaw yëpp moo ko daan taxawee mat na ko yii yëpp moo ko doon taxawee waaw Cheikh dafa jëloon lépp teg ko ci loxoom yàlla daf mu jiitu kon daje yu mel nii buñ ko dajee waaw war nañ ko fàttali ko dafa ko ñaan yàlla yërëm ko jégal ñun bi ni tàmbali sax fasaane nañ ko ci ndax dañoo xam bokk waaye dañoo xam fi mu féete woon Cheikh waaw waaye nag ne kenn ku ne def gannaaw Fatiha julli ci Yonent bi fukki Ixlaas ak benn
jox ko hadiya lay ba sugu sunu mag la sunu kilifa la nit ku baax la ku baaxoon xol la ku amoon solo la yal na ko yàlla dool yéen bi doon na rafetal bis bi lool waaw maanaam màggal ak gàmm gi doon na ko rafetal lool di ko taxaw mu jaraloon ko loolu nag léegi ba lu mën doon su gàmm ak màggal ñëwee futteeku na ba gàmm ak màggal ga jeex lépp def na ci gàmm ak màggal yàlla na ko yàlla fay sëñ bi yow sa digganteeg Cheikh kenn nattaabali ko xam nga ni nga mel ci moom xam na ni nga mel moom xam na ni nga mel ci yow te lii nga wàcce tey bu tey toujours yaa ngi koy wàccal kan lépp li ngay wàcce rek ci moom ak doomu aadama yi yàlla ko yàlla nangu ci dara jëm yàlla ko yàlla jàppale yàlla ko yàlla dolli sutura ndax kat Cheikh man li may wax rek ñaanal ko fan wu gudd wér yaram ak xéwal gu na gàññ te ku ne yéene na la teraanga boo gisee mbokk yi ñëpp ñëw nañu ndax am mbégte yàlla nañ ko fekkee déwén yàlla nañu yàlla may wér gu yaram yàlla na barkeel yëpp sëñ bi yow kenn du nattaable seen diggante jërëjëf. ñaan suñ borom mu nangu ñaan yëpp comme ni ko Mbaye waxee rek xàmmee nañ la ci lii lu mel nii te macha allah loolu rafet la ana suñ borom def ci barke ko mboolem jullit ñu Cheikh moom foog naa ni mu koy wàccee sa daara ji noonu la koy wàccee fu bëri fuñ xam ak fuñ xamul man sax dañuy dem ba di ma laaj ana saaku ceeb bi bon xam nga ne bon macha allah loolu wër na loolu dañ na yàlla na suñ borom suturaa ko mu gën koo mën ñun ñëpp ñu tal ko di ko fekk ci jàmm macha allah ndax berne moom ku wax màggal wax bernde nga xam ne bu dul màggal sax yaa ngi bernde bon nag yàlla na yàlla suturaal ko xeewal bi ci bernde yàlla na ko suñ borom wàccee ci moom wàccee ko ci ak njabootam لا ينتهي شيطان جن أو بشر إلى قديم خير من له البشر لا ينتهي لجهة الشيطان ولا لما لسانه الأوطان لا ينتهي لجسد الأمار والقادر الأعظم والأغرار لا ينتهي إلى ديور أبدا عدونا ولا الذين يعبدا لا ينتهي إلى ممري ولا مجالسي بل سواها ولا لا ينتهي الأحيان والحكام بدرر لقادة الأحكام لا ينتهي بدرر السلطان ولا مؤمر ولا di remercier Cheikh Goumbara vraiment wax dëgg yàlla gis naa ne dajale na famille bi yëpp te loolu macha allah di ñaanal ñëpp ci bés bi et puis di ñaan tamit ku nekk ñibbi ak jàmm sa kër voilà vraiment jërë ngeen jëf quoi merci beaucoup. maa ngi leen di nuyu ci sa tur ak sa sant ci bés bu tedd bi di leen ñaanal tawfeex dana may ñaan yàlla na dàq ren di ñaanal Cheikh Goumbara am sutura yàlla def ko mu wér-wérle ñu itam ñu wér-wérle ci kàttu tabaraka wa taala yàlla sàmm li mu sàmm asamaan làq réew mi dara jeexu fi dara jeexu Cheikh Goumbara loolu la moom dañ koy ñaanal rek képp ku jël micro di wax mënoo wax lu am li sa morom wax dañ koy ñaanal rek loolu daal ñu def ci kàttu tabaraka wa taala الإفساد وليس الهود للفساد لا تنتهي لذاتي الفساد ولسواي ينتهي الإفساد لا ينتهي جن ولا إنس ولا خلق لضر باقيا محولا لا ينتهي لضرر المخلوق حسمني مجلسنا خليق لا ينتهي لمجلس الشيطان وتاب الممر والأوطان لا ينتهي هواي للضلال ولا لانتساب الإقلال. voilà
Alaaji Cheikh Bass Goumbala moo taxaw noonu ngeen di gis ma ngi xool nit ñi gan ñi lay xool noonu macha allah yéen a ngi koy gis ma ngi noonu taxaw di xool nit ñi di xool gan ñi macha allah moom balaa toog daa bëgg gan ñëpp toog parce que moom Goumbala Ndiaga Mante Bakar loolu la bëgg moo tax daa bëgg balaa toog il faut que ñëpp dugg toog macha allah ànd ak Goumbala TV màggal 2026 kër Alaaji Cheikh Bass Goumbala lay xewee Cheikh Bass moo nekk noonu toog ñëpp a ngi ñëw dugg suñu mbokkam yi xaritam yi doom yëpp a ngi si biir macha allah nga ànd ak Goumbala TV Alaaji Cheikh Bass Goumbala وجلت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وسكور وجلت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وسكور وجلت كلي بحمد وشكر إلى المؤمنين وشكور قل يا ولي يا بديع يا نذير للمؤمنين إنك الهادي البشير أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن نبذنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان حفظنا به وبالإسلام فلتغتسل كل عن الملام خدمت سيد البراء يا أحمدا والأنبياء والأنبياء من همدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يهدى إلى النبي قل الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وقمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختار يا باغيا جعله مختار نافع سلم ولتسلم في أبد على الذين يقول من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيان اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيان نافع سلم ولتسلم باحترام على النبي والآل وصحبه الكرام صلاة سرعة العظيم سمدي على النبي وآله والحمدي رد مكائد الإله إلى الإله يا من أباني بموجد العدام أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لسلو مدمنة مدى لكل محسن ومحسنة على بسارات تراب مستحسنة ودين أمة رسول الله
لم تكني ناديتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا سكون يقود لي كن فيكون هادي منك بلا يمل ولا تهادي نفيت إبليس بغيري أبدا في زارزا وكل من لم يعبدا ودين من قد آمنوا spécial directeur moo nekk nii fi mooy ndekki li kër Magal Touba 2026 kër Alaaji Cheikh Bass Goumbala nga ndekki li la def macha allah yéen a koy gis ndekki li dara manqué wut macha allah lépp teew na lépp mën na monsieur laax lu waaye bëgg rek moom ngay laaj ànd ak Goumbala TV Magal 2026 kër Alaaji Cheikh Bass Goumbala la macha allah nga ndekki moo nekk nii di ngeen gis ay ndekki la directeur bi moo nekk nii ñi ñoo ko géré ñoo ko def seen numéro téléphone mu ngi ngeen di gis doon soxla mu ngeen a woo directeur yaa ngi ni ngeen di gis ànd ak Goumbala TV kër Alaaji Cheikh Bass Goumbala lay xewee Magal 2026 instant bi ñu ngi servi ndekki yi si leen toll ñu ngi servi ndekki yéen a ngi gis gaa yi ngi servi ndekki yi instant bi si leen toll ni ñëpp macha allah lépp mën na dara manqué wut Goumbala Ndiaga taalif ñëpp daa gém bi ndekki yëpp mën na macha allah gaa yi ngi sem ñëpp ngi ni macha allah ñëpp ngi xaar servi bi ñu servi commencé ñu servi macha allah yéen a leen di gis ànd ak Goumbala TV Magal 2026 kër Alaaji Cheikh Bass Goumbala macha allah yéen a ngi koy gis ngeen gis gaa yi ngi servi gaa yi ngi servi gaa yi ngi toog si biir ñëpp ngi toog واسنود مهدل من لم يسلمون قبل لأمة النبي صلى الله عليه بالتسليم رب جل إجابة تساسر الأهداف إلى سواكم سرمدا مدى نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب للذي يهيمن حفيظ سلوك غير المرسلين عن الذين كفروا برسلي قل لهم النصر العزيز عادلا وبشرا عادلا وآدلا قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من عنده نصيب قل لسوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد أنس للإسلام عن ركون إلى إله مع السكون على النبي والرسول المرتضى صل وسلم يا مبيد من جاد للمنتقى والآل والصحب الكرام أوصل سلامك وجلي بالمنام يا من له خلق كما له الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الدمين ناديتك اليوم فامس راجيا ولي قضيت دون شك هاديا ناديتك اليوم وامس راجيا ولي قضيت دون شك هاديا أغفر لأمة النبي أحمد مسليا عليه في من همدا نصر عزيزا يشمل الكبار ما سقاه لهم الغار سن الحديث والفروع حق الكتاب عن الذين ابتلوا من المدار رافع بالخير
المنتقى وقلت لي ما وده صوت قال وجدني ما لا يزال عجبا في أبد اللسان النجبا مددني مدد من لا يخفى عليه شيء جدني بالأرباب نبيت كل من خلاني لما يسوءه دوام تاكران يا الله يا رحمن يا بصير خابر يا رحيم يا نصير نجيت من بيتعلق معه من السياتين فسجري اسمان وجعل سوريا الى الرحمن المالك الرحيم ذي الاسمان كرمني في موتي وبلدي مكرم بالامن صفا قلبي اكرمني الرحمن اكراما كفى كلي جد الرب وفيدي وكفى ناديت ربي بسال رمضان سال الامان والمنى والفيضان حمدت حمدا يسوق سرمدا لغيرنا ابليس سوقا احمدا حمدت حمدا يسوق سرمدا لغيرنا ابليس سوقا احمدا قلوب جملة الرداء توجهت لخير الدر والمنى والجيران قلوب جملة الذين أملوا ليتوجهت ورب المسلمون إلى الذين سلموا لي قبل نعم مدرتي كذاك القبل هل انتفت مدرتي والبلوى بفضل مؤن ليقادر له سكوري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات له سكوري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات يذكر لي بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب ناديته تنادي التكريم ولم يزل بنافه الكريم إليه وجهت هنا خطابا مع اليقين وفؤاد تابا نصرتني فإنك النسير مع تائبي إنك البصير صمد قد أوصلتني في رمضان ما رد منك قبله بفيدان رددتني فيه الذي أحببت لي وجانبا ذا سببتا أجبني جواب من قال عن سنة وقلت للفعال لوجهك الكريم أوزل فرجا للمؤمنين ولتحقق الرجاء مصليا مسلما على النبي بصير كل أقرب وأجنبي وليا بالمسلمين نفر يا من معاني الأذى والترهاب ما ما علي مر من بلاء يا من جميع قدمي تقبلا
فكل ما يسره تيسر ناجاك عبدك القديم عبدك مرتجيا ليل المنى من عندك فاز الذين سيدوا بالخير وباء من لم يصدوا بالدين أكرمت الأبرار بالنعيم وكبت الفجار في الجحيم زيغ الذين تركوا العبادة بنار من لم يطيق أبدا غيب من أراد أن يقدم أبرمه من ضيفه لم يدم جزاء من بارز المصيبك فكل من أبقاه كسبك إن الذين كفروا وامتنوا من توبة أو جزاء ما سنوا بدون سكن الحقائب والكل منهم من سبيل شارب للمسلمين ولكل مسلمان نور الذي أسبل سلمان هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسرهم مخلدون منعم تهم بالاختلاف والكل بالبصر خلاف رجاء محقق وملك في أبد ما لا يراه ملك xale yeeg ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal wér bu ànd ak fan ñoo ngi ñaanal ma borom kër gi ñoo koy ñaanal yal na ko yàlla sàmmal ko ak njabootam aar ko njabootam lépp lu mu ragal yàlla bu mu gis ci njabootam lépp lu mu ragal yàlla bu mu gis yal na ko yàlla yokk ba nu yëg ko na mel ni jumaa ji ci Tuubaa na mel ni jumaa ji ci Tuubaa màggal gi lay màggal ci kàttanu yàlla yàlla ba xale yi dafa muy doom bu góor muy doom bu jigéen nekk ci jàmm yal na ko màggal téeméeri at yi doo ko commencé ànd wér ak wér nekk ci jàmm yàlla bu baax di sant yonent bi di sant suñuy waajur ba nga xamee ne teewe nañu màggal bi di ñaanal suñu borom kër yàlla may ko dund fan ak wér bàyyi ko ba ñu dund téeméeri at yi barke Nabi Mustafa màggal gi moom dara manqué dara manqué lépp loo xam ne ni sëñ Touba digle woon na ko rek Cheikh bi ma la def dara manqué fi dara jeex des la ñuy wax mais manqué moom tey daal ko wax dëgg yàlla kon nag ñoo ngi ñaanal suñu njaboot yëpp tam gudd fan ak wér di leen ñaanal sutura ak teraanga parce que lii ñu def ànd booloo moo ko mën suñu ànduloon booloo duñu mën lii ñu def tey jii kon nag ñu ngi ñaanal njaboot gi di ñaanal Cheikh Goumbala di ñaanal ñëpp yàlla bàyyi ñoom ba ci kanam màggal gi daal mënuñ cee wax dara lu dul lépp neex ñaan yàlla def ko fekk ay xale ci barke Seydina ci barke Cheikh damay ñaan daal yàlla na Cheikh Goumbala yàlla doon suturaal ñu ñaan yàlla famille bi yëpp yàlla yàlla def ñëpp jàmm yàlla ñëpp bëgg fan sutura ak teraanga bëgg ay ay Moustapha taw feex ak les barke Cheikh mun ma wax ne
billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim barki borom Tuubaa cant ñeel na la Ahmadu Bamba wàcc nga wàccaale ñépp am nga nihma Sëriñ Tuubaa cant ñeel na la Ahmadu Bamba wàcc nga wàccaale ñépp am nga nihma cantanu war banu amee ku mel ne Daam Mbakke mu ni bégal ca Mustafa ci xasidaam cantanu war banu amee ku mel ne Daam Mbakke mu ni bégal ca Mustafa ci xasidaam sunu cant ak yow Daam jiitu na duniyaa kunta xadimuna inda rabbiya fa nga nu jëmee gën fa nga nu jële saahibu safina Mbakke lillahi taala cant ñeel na la Ahmadu Bamba wàcc nga wàccaale ñépp am nga nihma subhanaka la ilma lana illa anta azizul hakim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di tàmbali suñu nuyoo suñu kilifa suñu mbokk suñu xarit Alaaji Cheikh Goumbala loo gis dafa am lu ko waral bés bii bésu sant la suñu sëriñ suñu wasila Cheikhul Khadim moo ne képp koo xam ne sa mbég la bu bis bii ñëwatee nag ma sant la yàlla bis bi bisu sant la ci sant googu nag la ñuy sukkandiku pour sant ko moom di ko séeréel mbooloo mi yëpp ma leen di dellu di leen ñaaxaat di leen wax ne vous n'avez pas besoin d'aller chercher loin pour am royukaay Cheikh Bass royukaay la exemple la ci ñun ñëpp mbokk alalu yàlla kenn ci ñun sàkkuwul ne naa bokk ak Cheikh Goumbala kenn ci ñun sàkkuwul ne naa bokk ak sama mbokk loolu nammeelu suñu borom la subhanahu wa taala nee na ku jokk mbokk ma jokk la waaye ku dog mbokk ma dog kon yàlla nañu yàlla xiitu ñuy jokk suñuy mbokk comme moom ni mu koy defee li tax ma jël kàddu gi nag ci yéen laa koy jëmale yéen xale yi ànd bi ngeen ànd yàlla gis na ko te yàlla lii rek la ko bi mu ñuy wàccee ci kaw suuf dafa am lu ko malaaka yi waxoon dana woon yàlla ginnaaw bi mu ne na dama bëgg a wàcce sama xarit ci kaw suuf malaaka yi ci seen naagu bu ma ko mënee tuddee noonu ñu ne yàlla est-ce que da ngay wàccee ci kaw suuf koo xam ne dafay tuutale ak di fa yàq mu ne leen xam naa lu ngeen xamul yàlla lii la xamoon yàlla dafa xamoon ne bu màggalu Tuubaa ñëwee ñun ñëpp dañu dajale da daw ci kër Cheikh Goumbala sant ko moom suñu borom subhanahu wa taala lii dafa am importance ngalawaay da ngeen a xam ne ay bokk ngeen te ay bokk dañuy jàppoo ay bokk dañuy jàppoo Cheikh ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm nii nga dajalee mbokk gi uuf tonton si am waxee rek daanaka liñ bëggoon a wax lépp moom résumé na ko maanaam ñun liñ bëggoon a wax ak sama nijaay li mu bëgg a wax yëpp du génn ci li mu wax moom parce que moom vraiment li ñaan wax naan l'essentiel moom il l'a déjà dit def na l'essentiel bi xanaa ñu topp sa ginnaaw rek comme ñun mbooloo lañ c'est une famille te ñoom jiital nañ ma rek jox ma kàddu gi mais ñoom ñëpp ma gën a xam li ma war a wax bala ñoo démarrer nag dama bëggoon ñun ñii fi nekk ñëpp ñu ñaanal koo xam ne benn la woon ci ñun sunu moroom la woon sax lañ koy jàppee parce que sunu maam la boo xoolee man ak ñoom Habib yi ñoo ko fi gën a yëpp waaw ñu ñaanal ko muy maam lay ba yàlla jéggal ko yërëm ko xaare ko àjjana defal ko fa ay tawfeex ñoom mbokk yam fa fekk ak ñu ko fa fekk ñëpp yàlla defal leen ko ak jullit yëpp kooku moom sax màggal
dañ koy rendre hommage parce que chaque fois suñu taxawee fii rek suñu xel dana am ay gestes yu ñuy def rek suñu xel yëpp ci Mame Leye ba lay dem waaw vraiment toujours ñu def benn geste boo xam ne mënuñu toog waxtaan benn 1 heure de temps boo xam ne turam du ñëwaat ci ay affaires yoo xam ne dafay daan def ñu koy fekkee kooku moom ñu ngi koy ñaanal du fi mës a jóg yàlla defal ko ay tawfeex après nag ñu wax ne tonton ñu ngi lay ziar tonton yi fi nekk yëpp sax tonton Cheikh tonton Thierno tonton Mbaye tonton Jacques ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar Pa Mbaye ñun ñëpp ñu ngi leen di wax neen kontaan nañ ci yéen di ci wax aussi ne ko nijaay ñëwaat nañu ren rek jéemaat quoi ñun moom dañuy jéem rek parce que affaire bi moom du secret polichinelle li ko tubaab di wax naan secret polichinelle parce que li ci biir ñun ñëpp xam nañ ko donte ñun ñëpp ay jàmbaar lañ suudewu nañ ku ci nekk bëgg nga taaral mbir mi waaye yow aussi sa loxo mu ngi ci ginnaaw loolu ñun ñëpp xam nañ ko donte feeñaloo ko mais ñu ngi la ciy sant bu wër nga xam ne ñun aussi lépp loo xam ne def nañ ko fi rek sunu bopp lañ ko defal te yéene nañ ko bu ñu sañoon tey màggal gi ñëpp fi toog fii di say njaboot say jarbaat say doom sans exception parce que boo xoolee mbooloo mi day gën a yokku la majeure partie sax wàcc nañ ci suuf yëguñ rassemblement bi fii mais chaque fois adhésion bi day gën a bari nit ñi bu ñu waxee tissu yi sax da ngay xool daanaka ka fay nekk dana fa nekk 2 jours 3 jours yoo xam ne ay tissu rek lay réglé tellement que dafa nit ñi ñëpp la ñuy bëgg a participer bokk te loolu nag bu amee unité bi la mooy mbooloo mi ak bëggante bi ak yéenante jàmm bi aussi ñëpp am cofeel ci yow c'est ça parce que fii kenn moomul kenn li may wax nit ñi fii ñëpp ku nekk xam na yàlla mu ngi lay dimbale mais li yàlla def mooy ñëpp dañoo am cofeel muy xale muy mag muy ndaw yéene la ko ñëw ci yow waaw te cofeel googu nag yàlla na yokku yàlla bàyyi la fi nga gudd fan ànd ak wér nga koy màggal ay ati at yal na ko sunu borom def man na ko moo koy mayee di ñu koy ñaan te bis bii bisu ñaan la yal na ko yàlla def bu ma jógee foofu nag may sant ñii nga xam ne samay rakk nañ sans exception chaque année moo ko amu ci kenn koo xam ne sans exception dinaa la wax ne la lii te defoo ma ko donte nag ma ñooy samay morom lu man neex lañ may wax sama bureau sax boo demee bu may déconné sax ñaan maa ngi woo sa cousine waaw wala ñu ne xaaral ma woo abi loolu mooy defal nañ ma ko mais amul kenn koo ci xam ne am na xaar ma yàlla am morom ñun ñëpp jàmm tawfeex lañ yéenante suñu bopp di sant ñëpp di sant nag Pape Mbaye fu ma tonton Mbaye parce que suñu ñëwee màggal si bi daan teeroon ñu gis néegam bi la ñuy nekk suba ngoon lu ko neex lañ koy wax te nag li nga mel ci ñun rek la mel ci ñun mais wàccee na boppam ba nga xam ne bu ñuy gisul mooy loolu kooku ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla defal koy xéewal may ko gudd fan ak wér loolu mbay moom vraiment nit ku baax la nitu neen la lu neen lay def lekk leen naan leen lu leen neex lañ koy wax lu ma ko bëgg a wax loo rek wala Habib dañ ko koy wax loo rek mu wax moom daal yàlla na ko yàlla defal xéewal daal vraiment man mosuma gis nit ku mel noonu bi laay wax damay wax naan toujours ci famille bi ñaar ñi man dañ may marqué muy Mbaye Goumba ak Combe Sani man ñaar ñooñu dañ maa marqué waaw toujours moo ko damay wax naan man aw ma xarit feneen ak lu ma man di doon ci àdduna it aw ma xarit man samay xarit a ngi nii man ñi laay àndal parce que man du ma complexe man doo ma gis ma ànd ak keneen moom boo ma wooyee téléphone nekkuma kër ñoom Habib maa nga sama kër man noonu laay dund toujours ma ko comme tonton Sam di ma wax nii chaque jour ma ne leen référence naaru Kajoor du ko uti feneen amul feneen bu dee alal ngay ut ñu dàq liggéey alal ci àdduna bi ay naaru Kajoor lañ bu dee diine ku dalal Alaaji Maalik dalal Serigne Touba ànd ak Mouhamed kooku diine warul a jaaxal amoo complexe bu dee intellectuel les plus grands intellectuels de ce pays c'est des naaru Kajoor peut-être mën ngeen leen bañ a xam kon fii seen famille rek doy na royukaay amul keneen ku ngeen di roy man bëgguma xale boo xam ne dafay complexe te àdduna dafa tërëji nit àndal ak say mbokk ànd ak ña nga war a mbokk nit du gëm boppam day xam boppam xam sa bopp nag mooy ñu lay jomb ngay fekk ci yeneen man jomb naa ñu may dégg sax ci yeneen yi du ma ko def ku ma neex mën naa ànd ak moom ci àdduna mais du ma ko def parce que ka ngay ànd xamoo lu muy def ëllëg te kuñ ko tuddee tuddul donc damay ànd ak ñi nga xam ne xam nga leen mën a ànd ak ñoom man loolu laa gëm man loolu laay dox te toujours moo wax leen ñoom yëpp Habib du ma témoin mën na ma témoin ma naan leen képp ku ma ci digal dara nga gis ci man am naa ci intérêt 1% bu ko def bu dee sa intérêt defal dama koy wax parce que man loolu laa gëm yàlla mu ñuy suturaal ñun ñëpp waaw kon nag ñu ngi ñaan yàlla suñu jotaay bii yàlla na koy yàlla dëgëral yàlla dindi gàkk yeeg yëpp ñu bàyyi ko te xam ne fii àdduna rek la lii ça passe vite dañ koy nettaliwaat léegi xoolal bi ñu nekkee xale yi ay 2000 bi 2009 buñu daan màggal si dañuy uuf tey ñun ñëpp ñu ngi indi suñuy oto yi gaare bu ëllëgee dañuy gaare oto yi keneen du ñu indi loolu mënul ñàkk ci àdduna
donc àdduna dafa gàtt nañ ko rafetal ñu ñëpp nga xam ne ay mbokk lañ fii yàllaay dimbali ñëpp te bu ngeen góorgóorloo yàlla dimbali la sama yaay damay wax toujours na ma jaar ki dal man ko bu góorgóorloo yàlla dimbali te loolu dafa am bu ngeen nekkee ci la ngeen war a nekk xam ci li ngeen war a nekk ànd seen biir yéenante jàmm wallaahi yàlla fekk leen te lii biñ koy démarré amit néewoon nañ ci doole tey nit ñi dañuy profité sax di la woo seen affaire bi ku ñëw dal fii gis nañu àndee gis nañu nekkee benn bu ëllëgee nga ñëw dal te du alal du dara ñu ñëw suudeewu di kaf di ree man sama collègue li leen njëkk a jaaxal mooy ñoom dina ji laaj léegi chaque jour dañaan ma bu may ay directeur ñoom mortal damay waxtaan ñu ne ma xaaral ma woo ñoom binet wala ma woo abi ñëpp a leen xam foofu ñëpp a leen xam énément te ñëwuñ fa tax tellement que dañuy dégg ñuy waxante téléphone ak yooyu noonu donc loolu lépp mbaax moo ko am nañu ànd ñun ñëpp doon benn wàccee suñu bopp te xam ne fii ak taari bi ak mbokk rek moo fi dox leneen doxu fi lii ñu dajaloo fii yëpp di ko màggal yal nañu ko yàlla defal ba at mu ne ku ci nekk di jël say millions di ko ci def waaw di jël say millions di ko ci def yal na ko ci yàlla def te yéen ñëpp vous avez la capacité de le faire man xam naa seen i capacité nañu ko yàlla defal ñun ñëpp may ñu màggal ko ay at yi at kenn gañ a manqué Pape Mbaye Sougou ñu ngi lay yow sunu morom nga aussi sama papa nga sama lépp nga gis nga li ñuy mag ci kaw rek sànq feeñal nga ko nit ku simple nga ku baax nga tonton ndigal yéen ñëpp maa ngi leen ñaanal jàmm bon wax ji bari na nag mais xam naa baal ma jox Habib fàtte tànk rek ay da yéeg na ci kaw ñuy xuloo waaw ñoom it lu baax lañ moo ci man moom ñoom ñëpp ci maamu ñoom ñëpp man moom wax dëgg yàlla parfois ñu ne dañ may boole jëw mais lu ñu wax ne dañ ko créé baax la vraiment man moom dañ maa ubbil lu ma neex laa leen di wax waaw mais am na ci ñoo xam ne ay jëlekat lañ moo naa dañ jël léegi ay jëlekat lañ waaw ñoom dañuy jëlee rek waaw yàlla nañu yàlla defal jàmm Serigne Mountakha ñaanal mu yàgg fi te wér liggéey bi mu yéeneel Serigne Touba ñu yeggale ko ci jàmm te ñu ànd ko ak moom ci barke Cheikhul Khadim di nuyu suñu nijaay ji toog muy Alaaji Cheikh Goumbale di ko ñaanal yàlla bàyyi ko ci suñu kanam wéral ay cëram yokk ay darajaam rus ñu ci moom ci suñu jëmm yi bàyyi ko fi bañ di ko weere ko weer ku ci nekk am nga naal boo naal ci moom boo ko yéene yàlla nañu yàlla kattanal ñu réaliser ko ci barke Sëñ Fallou di nuyu ñëpp di nuyu sama maam Sougou Mbaye mii toog di nuyu maire yëpp muy di ko commencé ci Yaa Joor Aïda Camara ay munu cuun ba ci Fama Diagne di leen nuyu di leen ñaanal ñoom it yàlla yàggal seen taxawaay wéral seen i cër ndax bi ñu nasee lii bokk gis naa ci ku ci nekk ma yëkkati sama téléphone woo la te bi ma la woowee ni ma la ko waxee ñu defe ko noonu noonu nga ci àndeek man ne ma sax mënoon nga ma bañ a woo mënoon nga xool ni mu jaadoo rek nga defe ko noonu ñu defe ko ànd ko noonu ak Marème Amar wax dëgg yàlla ñoom ñëpp rafetlu ko ñu xàccandoo dóorandoo may nuyu sama nijaay Mbaye Goumbale mii toog di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ndax li may wax rek sama nijaay moom dafa baax yàlla moo ko baaxal ndax barki démb rek ñi ngi waxtaanu affaire dee ma ne mu ne dafa ragal ma ne ko nijaay yow waroo ragal bàmmeel parce que da nga mën a joxe ñam day topp nit ñi ku ci nekk kaay lekk kaay lekk kaay lekk sama nijaay Mbaye Goumbale yal na yàlla wéral seen cër yi di ñaanal sama nijaay Cheikh Goumbale di wax ne li ñu wax nii rek li Cheikh naa wax rek mooy référence la idole la royukaay la ndax nit mën nga am nijaay ba pare sax te doo ko fan mais mooy suñu Youssou Ndour jëlee naa Youssou Ndour mais képp koo xalaat rek ci niveau ñun mooy suñu star ñun wariwuñu star ndax amuñu complexe man ci ñun ñii gisuma ci kenn ku ciy doxee complexe amuñu complexe parce que xam nañ ñun ñooy ñan xam nañ ñan ñooñu jur xam nañ li ñu war a def ak li ñu warta def di ñaan rek Goumbale nga ñaanal ñu yàlla kattanal ñu muccalal ñu ci lépp luy loraange bañu bañ a jàdd bañ a dënk ndax waruñu kenn ku ci nekk ci ñun bu gessoo rek bu gessoo ba yem ci sa yaay wala nga yem ci sa papa wala mu yem ci sa jëmm ji war naa xam lu ko war ak lu ko warul jàmbaar nag amul ku ñu dimbalee am ñaanal ñu yàlla dimbali ñu gën ñoo tàppee suñuy xol gën musal ñu ci seytaane bu baax a baax dëgëral suñu ànd gën koo yokk ba lépp loo séntu ci ñun nga gise ko ni nga ko bëggee ci barki Cheikhul Khadim yàlla defal la wér defal la sutura defal la mucc ak muccule ñu ànd ak yow liggéey bi ànd ko téeméeri at yu teg téeméer ci barki Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ñaanal tamit sama maam Sougou Mbaye ñi nga xam ne moom dama naan xale la rek xale bu nekk ci nit ñi ndax nit la koo xam ne danga naan 5 ans la am fu mu yàgg xale yee ko fa yàggal mi ngi ci dal bi di kaf ak xale yi di fireeg xale yi lu ko xale yi wax neex na ko te bu ko neexoon fi mu bëgg ñu yem ko rek fa lañ koy yem waaye nag nii la mën a mel
macha allah mention spéciale à Cheikh Nassoubou mii di suñu doyen di suñu kilifa moo ñu jiital te fakkastaluñu teg ñu ci yoon woo xam ne di ñu gunge di ñu accompagner lépp lu ñu bëgg rek ñu ànd ceeg moom. di gërëm tamit Habib Amar mii nga xam ne mention spéciale laaw la cat ndax mi ngi bëgg toujours nu bis bi parfait mi ngi koy bëgg Habib mi ngi woote lu war a am Habib mi ngi woote lu ñu war a def lu nu mu baaxee rek boo ko laajee sax danaan la nu mu baaxee rek nu mu baaxee la lay tontu du la ne nañ ko defee ni nañ ko danaan nañ xool nu mu baaxee rek stressé ci bis bi ba nga xam ne man xam naa ci dara ndax tout le temps dama doon sentir stress am wala bu wax ak man ne lii la ñu war a def lii yanu ko daal kon ndam rek loolu rek suñ borom dina ko ci defal kersa ba ndam gi ñu ko bëggee ñu amee ko noonu mention spéciale à Habib Amar di nuyu jigéen ñi tamit di leen remercier muy Binet Gumbale mii di ko ñaanal bu baax di ñaanal Aïda wax dëgg yàlla Nogoy mii mention spéciale daal jéeg bu sob ba jaare Gumbale di nuyu ñëpp nday faatu suñu mag moom it jàpp ci bis bi bu baax a baax ñun ñëpp kenn bàyyi ku lim da ngay doo juum waaye da nga dul matam ñun ñëpp daal macha allah ñun ñi bokk ci màggal gi suñu yitte yëpp ñëpp ñii di say jarbaat ñii di say doom ñii di say sët ñi ngi lay ñaanal Gumbale di yeesal suñu kóllëre ci yow ak suñu mbëggeel ak suñu topp di la ñaan nga di ñu jéggal suñuy rëkk-rëkk te gën ñoo taxawu te gën fee yàgg ci barke Cheikh Mouhamad Fadal jërëjëf. mooy di ñaanal suñu maam lay ba am na yàlla yokki leeram borom bi jégal koy bàkkaaram dana ko àjjana firdaws ndax kat wax dëgg yàlla jotaay bi moom jotaayam la ndax kenn ëppale wu ko ci waaye nag suñu borom moom bu ñëwee rek ñu xam ne ñëw na am na yàlla yokki leeram te ñu xam ne mos boo ko fàtte waxtu juróomi mos duñ ko julli mukk te duñ ko ñaanal ndax suñu lépp la suñu maam la suñu baay la suñu lépp la daal meloon na si ñun noo xam ne si daal waaw kawe na jot lool waaw leneen dama ciy teg nag mooy di sant yàlla julli ci yonent bi di ñaanal suñu papa Cheikh Gumbala yal na yàlla guddal fanam yal na ko yàlla wéral yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla làq fa yàq yëpp waaw wax dëgg yàlla suñu sag nag suñu tiitar la ndax lii ñuy def nii yow la ñuy jéem a roy waaw ci say tànk la ñuy dox ci say waaw nag la ñuy dox ak ci say déet waaw kon daal kàddu yi daal kàddu cant la di sant suñu yaay yi ñoom ñëpp di ko dalee ci Dior Aïda Maamu sama yaay ñun ñëpp sant nañ leen ak ñoom Marème Amar ñoom ñëpp suñu papa yi tamit ñu ngi leen di sant wax dëgg yàlla ndax ñoom it ñu ngi ñuy conseillé ku ci mel ni Pape Sam ñoom tonton El Hadj tonton Sakho ñoom ñëpp daal waaw bu ma limee juum Pape Mbaye nag sama Pape Mbaye la wax dëgg yàlla Pape Mbaye moom li ma papa conseil di wax naan ma goro la ci yow wala lan la ci yow ma Pape Mbaye mel na noo xam ne si moom romb nañ bërëb soow romb nañ caag rek soow waaw yal na yàlla guddal fanam yal na ko yàlla sàmm dama koy tiitaroo donte Pape Cheikh Gumbale mooy sama papa waaye Pape Mbaye moom sama Pape Mbaye la xajaluma ci kenn sama diggante moom jiitu na sama diggante ak Aïda loolu moom boo ma ciy wax sax waaw ñu ngi noonu daal waaw sant nañ baax a baax jërëjëf ñaanal sama nijaay ndax nag nijaay li may wax chaque jour rek dund moom bu amee njariñ yàgg ca gëm ñi ngi lay ñaanal saa su nekk wax dëgg yàlla dañuy fier ci ñëw ci màggal gi parce que kenn ku ci nekk rek boo nee bëreet damay dem Touba ku ne di la message ñëwal ma invité la ñëwal ma invité la nga ni leen ñun dañoo fier fa ñu jëm suñu kër nijaay la ñu jëm dañuy indi ay nit di dal ak ñoom di ànd ak ñoom mbégte bi vraiment suñu xol yi dafay sedd suñu fierté nga suñu référence nga suñu royukaay nga wax kontaan si yow toujours dañ koy wax fu nekk dañuy béggee nee naa leen askan wi buy amoon fukk yu mel na yow rek ñu weesu fii ndax gaaw nga ci soxla mën nga ci soxla koo gis rek alawti ko nijaay dañ lay ñaanal saa su nekk nga yàgg fi te wér nijaay Mbaye tamit mënuñu koo bàyyi suñu morom la def nañ ko morom ñun ñëpp dañuy kaf ak moom di reetaan ak moom vraiment mu yéene ñu ñun ñëpp nag yéene ñu ñëpp di waxtaan ak ñun sama cousin Habib Amar Cheikh Nassoubou damay gërëm ñëpp daal sama rakk yi sama cousine yi sama xol moo tooy ba nga xamante ne ni vraiment mënoon naa gën a weesu fii waaye maa ngi lay ñaanal rek loo ci mën a dégg nga ànd ak njaboot gi rek gunge ñu ba ñu am téeméeri at barke Cheikhul Khadim nga yàgg fi lool barke Cheikhul Khadim aussi di ñaan baax a baax a baax ñaanal suñu waajur fi jóge yàlla jégal koy bàkkaaram koy waajur loolu nekkoon waajur boo xam ne aussi bëggoon mbokk bëggoon aussi njaboot témoignage yi may def aussi tey ci Cheikh mi ci moom rek laa ko mën a jëlee dafa yàgg a wax ci moom maam foo xam ne mu nekk fa mu bañ fa amee maam balaa gën a mën a wax ci Cheikh sax mooy jamono boo xam ne Cheikh ñu ko fa danaan wax naan Cheikh maanaam li ko yàlla jox da ko bokk ak ay mbokkam danaan wax ne aussi ne ko danaan wax ne man bu ma masaana danaan wax ne Cheikh alalam dafa ñëw ne ma nan ko bokk maam loolu da ko daan wax fépp fu mu nekk da daan wax aussi ne que
maanaam mën nga koo ëppale mais doo ko dàq joxe mu ne jàmbaar la lu maam fu ne lu maam Mbour demoon na ba nga xam ne ñu bari xam nañ Cheikh te gisuñu Cheikh ndax buy wax ak yow mënut a wax ñaari baat ci waxtaan te dugalul Cheikh maam mënut a waxtaan ak nit te tuddul Cheikh maam nga xam ne fierteem la woon dafa kontaanoon ci moom dem na ba ñun doom bu daan waxtaan ak ñu danaan yéen gëwuma sax ngeen man maa defal li nga xam ne Cheikh defal na sama nga xam ne loolu ñun ñii doom wax nañu mu ne li ma Cheikh defal sama àdduna yéen boo leen doon def it xam naa ne pour ngeen am ngeen yéene ji waaye pour ngeen mënal ko sax jafe na xam ne cofeel googu la amoon ci moom te mooy mu nekk bu baax nga xam ne waajur la ci ñun nga xam ne aussi papa la ci ñun waajur la mag la ci ñun lépp la ci ñun nga xam ne ñun xamuñ kenn ku dul moom aussi bi nekkee xale ba tey baax na xool ñëpp seet na waaye nag ku xam Cheikh xam ne bisam ñii rek la mën a mel xool ñu koy seet ndax yàlla daf koo bind noo xam ne dafa jafe ci doomu aadama li gën a metti gën a diis mooy joxe sa alal te moom yàlla daf koo mën loo alal dafa sax ci xol kooku gis mu du ko joxe rek te di ko ci jéem a yéene xamal ne nit ku baax la moom yàlla daf koo bind noonu moo lay jox alal ba pare boole ci ak kersa ci man boobu boole ci ak kersa yàlla daf koo bind moom kersa kon li nga xam ne ñoo ngi koy ñaan ci daraje borom bis bi yàlla yokk fanam loolu di koy xéewal et yàlla dafa ko wér gi yaram ñun ñëpp yéen nag dañ leen di ñaanal yàlla yëpp jëmi yëpp yi kanam lii ñëw wax ci baayam wax na ko sama kanam ba tàyyi nee na moom maa ngi lay xamal ne man ko loolu soo ko waxul xam naa ko mu ne li may defal est ce que samay doom lan ñu ko defal ndax moo am alalam ne ma ñëw ñu bokk lu ma neex laa ci def yow dara umpul ci ma ne ko loolu du ma xam la waaye nag nañ ko ñaanal du fan ak bira ndax moom kenn ku ne yéene na la kenn koy lam yéene ci yow yàlla rek moo ko xam yal na ko yàlla fay yàlla même bay yal na yàlla fay yàlla defal la wér yokk sa sutura yokk sa teraanga sa tax sa teraangay naarkat bi yëpp la ku dul mbokk sax ci nga assument mbokk mu ne defal nga ko kon di ñaan yàlla so dooli say xéewal dooli la wér dooli sa njaboot wér ak ñi fi teew ñëpp yàlla def leen ay xéewal dooli leen wér daf na yàlla dool jàmm mbay nag moom kenn gënu amul ku ko gën ci nit ndax yàlla moo ko bindal noonu moom boo ko xoolee ci boppam xam ne nit la koo xam ne yàlla xolu tabel am te yàlla na ko yàlla yokk ay trangaan dal na yàq yokk ay trangaan dool gi nga wér dool sa njaboot wér ñu fekk ñu teewee koy déwéni déwén yàlla doog xéewal jërë ngeen jëf xam naa ñun si syndicat bi rek mais lépp lu ñu war a wax rek suñu grand chef na wax na lépp dëgg yàlla dañuy ñaanal suñu tonton yàlla may ko gudd fan wér gu yaram yàlla bàyyi ko fekk njëriñ njaboot bi ñëpp si bari mel ni Moustapha dëgg yàlla moom taxawaayam ñëpp xam nañ ko askan bi mbokkam ñu sax ay mbokkam sax xam nañ taxawaayam ñu koy ñaan yal na ko yàgg man dañ koy wér ak wérle ñaanal sama tonton yi toog fi ñëpp maa ngi ñaan tamit wér ak gudd fan di ñaanal tonton Mbaye dëgg yàlla comme ni nit ñi wax rek loolu la ñun bañee ko lépp lañ koy wax dañ koo yàpp papa rek ñun lépp lañ koy wax ñu koy ñaanal moom tamit gumbalam jàgga fu mu doon egg yàlla na fa egg si wér ak gudd fan di ñaanal sama sœur yeeg sama cousin yeeg sama cousine yeeg ñëpp sama soxna yeeg sama ñëpp ma leen ñaanal yàlla na suñu borom taxaw yàgg ko fekkee ba kenn ku nekk di indi si ay lépp si barke si Nabi Moussa daanaka bi mu amee entrée en sixième ba tey jii ñooy ànd sama nijaay nag moom xaw ma ndax nit jaral na la fii bakkanam joxe mais mën naa kaa waat ci suñu abdaki bal bu taxaw na Habib encaissé ko ci sama nijaay waat naa ko moom daal laa ko mën a waatal parce que damaa xam guddeem bëccëg nekk ak moom moo tax moom dara jomb ko ci moom parce que li ko may aussi xam nga booy ànd ak kilifa da ngay am comportement yooyu àndal dafa am yenn attitude yooyu yem mais boo ñàkkee kersa munoo ànd ak kilifa soo soxoree munoo ànd ak kilifa soo nayee munoo ànd ak kilifa soo saltee munoo ànd ak kilifa soo amul fit munoo ànd ak kilifa te macha allah yàlla du ko teel a mooñ ci loolu yal na ko yàlla lafal ca man fii ñi fi toog ñëpp yaakaar naa ni kenn gënuma placé à part moom mi koy jur yar placé pour mu wax ci moom parce que moom man ak moom dañoo jaar fu ne guddi nañ bëccëg ne dañoo jaar sama nijaay mi xam ne ci dara nijaay Mbay xam ne ci dara booba élève la ba muy di jàngi ñooy ñaar ñooy bokk lal di fanaan di tëddandoo ci kaw di wàcc kon man xam naa ko mais li ko sama nijaay jaral man gisuma maanaam lu ko sama nijaay defal du chance mérite la defalul Habib askan ba asaka bi sax defalu ko bu doon lu ñuy fay parce que damaa xam ne nit ki ni muy mel ci yow ak man vraiment man ah dama naan est-ce que man mën naa loolu
est-ce que man naa yar nañ ma jàng naa fu ma war a jàngee collaboré naa ku ne gis naa nit ku ne mais nag nit vraiment ni mu ci mel c'est très rare ma gis nit ki mel mais loolu lépp mbëggeelam la Habib sama nijaay bu sojee sax day am problème te loolu man xam naa ko mel na ko yàlla dafa sutura may ko gudd fan teraanga bu mën di mën a def ci àdduna bi kenn bu ko ci yàlla ëppale yéen ñii fi toog ñëpp bu leen ci kenn ëppale yal nañ yàlla dafa di teraanga waaw parce que teraanga ñëpp mooy suñu jàmm kenn bu amee bu ñu bokkee rek gi nga mbokk gu suude mbokk gu booloo doon benn moo ëppi milliard moo ëppi milliard parce que bu ngeen booloo doon benn yéenante jàmm rek nekk en famille dara mënul xaj seen diggante lu ngeen songu rek dañ koy daanandoo dañ ñaan intelligence individuelle amul solo ci entreprise collectif moo am solo intelligence individuelle mais richesse individuelle amul solo dërëm sëñ Abdou Baax yal na ko yàlla yërëm bi muy tabax jumaa am jegee ngi new nit ñëw na jox ko ne ko dama la koy tabaxal na nga ko bëggee mu ne ko su ma ko bëggoon léegi fukki nit mën nañoo taxaw defal ma ko waaye jumaa ji ak jumaay Tuubaa yam dërëm ma koy tabax collectif bi loolu moo am solo waaw ñu ñaanal ñëpp yal na leen yàlla dafa taw kon dama kontaan waaye nag kontaan dafa ànd ak loo xam ne yéen ñëpp xam nga dama koy wéyaale ñaari fan dama koy wéyaale fan yi foo toll maa ngi koy xalaat mu dégg bëccëg man nit ki bi nga naan dee mat 60 quelque année ay doom tey moom li ma am ay doom ak jarbaat spécial la ñëpp a baax ñëpp a mën def lu rafet ñëpp a mën def lu baax bis bi samay bis taxaw bi ngeen ciy taxaw defin bi ngeen ciy def neex na ma neex boo xam ne mënatu ma ko wax bañ naa léegi xanaa ne ñaareel yi sax jéematuma lu may xanaa làmb joxe waaye lu ma ne xew dama gëm ne la fii lay tëdd xaw ma luy baax xaw ma luy baax te pourtant lépp a ngi baax ay yéen ñi doo ngeen a koy defal ku ne xam ne ne kër gi léegi seen organisation bi léegi pour dara baax léegi yombatul mais yéen a ngi koy baaxal ba mu baax tubaarkat te du ngeen ma gis du ngeen ma xool damay toog da ngeen may tegal may bool may lekk tegal may naan te loolu laa ci féete woo léegi jéematuma dara loolu kon dana leen sant bu baax a baax gërëm yi suñu borom daal yàlla leen defal jàmm yi ñëpp yàlla nañ yàlla may fan bu gudd li ngeen wax ne sax taxawaay bii rafet na trop vraiment lii moo dàq lépp man gisuma lu ma tey ji Touba damaa jàpp ne maa ngi dàq kër maa ngi dàq daal daal bu neex mooy jàmm ju neex du alal du xaalis du lekk du naan bu doon lekk bi esoni laaxe mbasaa ci ànd ak jàmm moo tax àddina te vraiment ba ma ab gis naa màggal ba màggal jeex jàmm rek ngeen fi nekk kenn ku ne day bëgg boo ñibbi sax doo bëgg a ñibbi kon vraiment yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla defal li ngeen bëgg man daal li ngeen wax sama wax ne ko léegi sama rakk wax na lu rafet wax bu rafet a wax li wax dëgg la ci moom kon yàlla na ko yàlla defal moom jàmm ak salaam amiin yaa rabbal aalamiin xam naa li mu teema dëgg yéen ñëpp fu mu jaar fu mu leen jaarloo da ngeen fa jaar parce que lu baax ñëpp yàlla lay sant te nu naaru Kajoor lu mu sant rek mooy def lu baax di wax lu baax kon daal yéen ñëpp maa ngi leen di jërëjëf tey daal mënu ma ne nii tey daal dooma gerbaat laa wax waaw dooma gerbaat nag ñëpp ci nekk waaw mënu ma ne sax xaaj ak seen yéen ñëpp ma bëgg yéen ñëpp ma soxla ñi fi nekkoon nag yàlla nañu yàlla may jàmm yàlla nañu yàlla may yàlla maa ngi gërëm maa ngi sant saako yi itam maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm spécial ni ko ki waxee léegi nit koo xam ne si ne sunu borom baaxee na la nga dem sunu borom am na looy àndal wala toujours yaa ngi ci ay wér-di wala yaa ngi ci leneen su ma nee ñokkee jóg France maa ngi su ma ba mu fa nekkee soo déggee ne maa ngi ñëw bàyyi na liggéey ba ma ñëw France ba jógee France dootu liggéey ci man la nekk bu dégg bëccëg bi ma nekk bu ñu bisee Sénégal nekk itam su ma nee maa ngi dem mën ma tàgg na bi nooy ànd ñaar ba yegg su ma toogee lépp loo xam ne mooy war ci man mu jëm ci man di ko bàyyi santé bi tam ka la ko yoral na ko sant ndax defe naa léegi léegi mu def 10 ans yoo xam ne bu ngeen bëgg a jege ñu tàqal ko mais loolu dañ aussi maa ngi ko ci sant kon daal li ma leen di waxal bu dégg bëccëg maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp maa ngi gërëm ñëpp mbay mi moom la moom maa ko waxaat la spécial la heure bu ne mu ngi seen biir mag la moo xam ne daanaka moo ngeen a maase lu ngeen bëgg ma nga ci lu ngeen nan lay ba taxawal loolu taxawee rek noonu ñoom loolu lañ taxawaat rek kon yéen ñëpp yàlla na yàlla dafa leen jàmm mais li nga ne si mbay sama rakit nag moom mën naa ci wax benn baat rek mbay moom ku yàlla man du ma wax ci moom ndax man mën naa ne bàyyam la ay nit koo xam ne yow yaa ko defal lépp yow man lu mu doon waaye mën naa ne sëriñ la ma jàppe jàppe ba sax ko bokkal day bàyyi bi ma jàppee noonu bàyyi bay ba tey ji ba mi ngi jàppale ba tey jii rek bu ma sakkatee mu day yàlla amul lu muy xaar kon nag tey jii laa ko gën a sax tey jii laa ko te dama gën a neex di ko boo ko dégloo nit la war a sark day war a meesa dem tubaarkàlla boolam ba sax bu ko tegee mu
mboolem séeréer sax ñëppay dugg lekk naan loola royukaay la boo xam ne yaat maa ngi ko ci kat sant di ko ci gërëm yàlla na ko jàpp ci loolu dara dàqal ma loolu ci dara dàqal ma loolu ci moom kon daal yéen ñëpp yàlla na yàlla ko jàmm maa ngi gërëm ñi fi nekk ñi fi nekk laa yow itam jërëjëf yow itam ak saako li nga sa taxawaay rafet na xarit boo xam ne yéen maa sha Allah tabaarkalla alaaji moom sama wax da koy joxale fu leen mu ci mën ko dégg amul ngaa jëg seex jërëjëf tey mën naa ni booy wër Papa Cheikh boo tourné jàkkaarloog Abi doo yeeg ndax li nga koy doyee bis boo ko gisee yàlla xam na ne dina la ko faj ci mbaaxam am jomam ba pare bëgg doomu aadama respecté doomu aadama kon yow dañ lay ñaanal Habib yow gudd fan wér ndax boo guddee fan wér war naa ni Papa Cheikh mi du jaaxle ndax nag yaa ngi taxaw bu baax ci liggéey bi te yaa ngi ciy góorgóorlu bu baax waaye seede yi may yëkkati nag ci sama papa Mbaye mi dafa maa ñor de sama papa dafa tolloon ci ay guddi yu doy waar mu jug taxaw wallaahi taxaw nag seetaanu ko ci dara yëkkati ko dugal ko biir këram téye ko te mënoon na koo wan ginnaaw mais defu ko ay da mi ngi nii barki Demba Ndiaye laa ko envoyé photo boo xam ne moom sama yaay loolu sama bisum génte mu bëgg ko nag am fu mu ko def Pape Mbaye moom lu ngeen wax ci moom doy wallaahi dafa baax ba ñëpp xam ko mu yar ma def ci man lépp ak Marème Gumbala sama yaay man mooy wax ci moom man sama xol day fees ndax da koo liggéey ndax Pape Mbaye leneen la moom li Papa Cheikh di dund wallaahi ne ci xolam bi lu ko raw mi ngi ci moom mënoo koo gis nii sax di ko foog papa wala kii nijaayu kii la da nga naan magam la wala morom parce que ñëpp la sekkal jàmm yéen ñëpp lu baax kon nag Pape Mbaye ne ko Pape Mbaye yàgg fi loo fi gën a yàgg day gën a neex yaa koo def Papa Mbaye dañ koy wax xoolal fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko xoolal bayu xale yi neexu leenam Papa Mbaye neexu leenam mooy séeri Marème séeri Bintu la loolu la yàlla dogal sa dund gi rafet na ba noppi dootul ñaaw bay dundal loo fi gën a yàgg day gën a neex bay dundal Papa Cheikh sama baay juddu yaa ngi baax jëlal papa jëlal waay bëgg nañ ko li ñuy ñaan na ci gën ko ne fas lay sa yitte boo ko defee yàlla na man fas naa ci yàlla na fa ci naaj yéen ñëpp seen xol bu sama yàlla yal na la yàlla rusee noonu yonent bi moo ko seddaloon Ousmane moo waxoon ne lu tax man du ma rus Ousmane ginnaaw bu ko yàlla rusee ndax Ousmane dafa amoon taxawaay bu mu am ci lislaam ni alaaji Cheikh Gumbale di def ci askan wi noonu la Ousmane taxawee woon ci lislaam moo doon bayeerul lislaam fépp fu lislaam mës a soxla Ousmane ñëw na faj aajo jooju ni ko Cheikh Gumbale di faje kon na mu rusee woon Ousmane yàlla na jóg ci loolu rus la yow Cheikh Gumbale ci barki yonente bi barki Serigne Touba barki Serigne Abdou Akim ku ci nekk comme ni ma ko waxee rek yaa xam li nga gën a bëgg te mu doon nag li gën ci yow fasaale ko tey bésub ñaan la bésub sant yàlla la lépp lu fi waay ñaan rek insha allahu taala yàlla dina ko dogal bi soob yàlla kon ñu jàng Fatiha def salaatul ala nabi bu waay mën jàng fallaxi ak naas dugal ci yéene yëpp yàlla mottali yëpp insha allahu taala yàlla nga nangul suñuy cant yàlla na suñu cant dajeeg
santu sëriñ bi ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaam billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim barki borom Tuuba cant ñeel na la Amadou Bamba wàcc nga wàccaale ñëpp am nga nihma Sëriñ Tuuba cant ñeel na la Amadou Bamba wàcc nga wàccaale ñëpp am nga nihma cantanu war banu amee ku mel ne Daam Mbakke mu ni bégal ca Mustafa ci xasidaam cantanu war banu amee ku mel ne Daam Mbakke mu ni bégal ca Mustafa ci xasidaam sunu cant ak yow Daam jiitu na duniya kunta xadimuna inda rabbiya fa nga nu jëmee gën fa nga nu jële saahibu safina Mbakke lillahi taala cant ñeel na la Amadou Bamba wàcc nga wàccaale ñépp am nga nihma jàmmi jaam ñee waral demam ca géej ga xaadimu rasulullahi Mbakke yow yaa bari rahma Sëriñ Tuuba daam woona waajiri woona bari xaadimu rasulullahi Mbakke yow rafet nga xidma Sëriñ Tuuba keroog ba mu xëyee fa néegi Mbakke bari ngir liggéeyal yonent bi yeesal ngiram ma Sëriñ Tuuba ma nga njëkk a dajeeg noonam ya jeewal wan leen fay xar baax Xaadim mi mooy borom karaama Sëriñ Tuuba ma nga njëkk a dajeeg noonam ya jeewal wan leen fay xar baax Xaadim mi mooy borom karaama. Salaamaaleykum mbokk internet yi mbokk Sénégal ñu ngi fii si Touba Mbacke ngeen ànd ak Gumbala TV Touba moo nekk nii jumaa ji ngeen di seen nii ba rek màggal gi démb loolu mais ba léegi daa mel ne màggal gi jeexagut yéen a ngi ànd ak Gumbala TV Touba 2026 màggal 2026 jumaa ji ngeen. Salaamaaleykum mbokk internet yi mbokk Sénégal mbokki Gumbala TV tey jii nag ñu ngi Touba ba léegi màggal gi démb la woon mais daa mel ne màggal gi jeexagut jumaa jaa ngi fees dell jumaa ji ngeen di gis ni ngeen ànd ak Gumbala TV jumaa ji nekk ni ngeen di gis mbooloo mi ba léegi jumaa jaa ngi fees dell ba léegi ngeen ànd ak Gumbala TV màggal 2026 ba léegi yéen a ngi gis mbooloo maa ngi di wax ba léegi mbooloo maa ngi nii jumaa ji ngeen di seen ni ñu may leen ko en face ngeen koy gis ni jumaa ji moo nekk ni ngeen di gis ànd ak Gumbala TV màggal 2026 jumaa jaa ngi noonu ngeen di gis mbooloo mi ba léegi mu ngi fees dell ki nit ba léegi mu ngi fees dell ki ngeen koy gis jumaa ji moo nekk ni ngeen di gis nga ànd ak Gumbala TV màggal 2026 Sëriñ Tuuba keroog ba mu lalee dërëm ba ci géej ga sigal na Rasulullah sigal na lislaam Sëriñ Tuuba keroog ba mu lalee dërëm ba ci géej ga li nga wax ba léegi ñu ngi ni jumaay Tuuba moo nekk nii barab bee ngeen di gis mooy barabu Sëriñ Saliou Mbacke jumaa ji moo nekk nii tey nag mooy lan demee màggal gi mais ba léegi màggal gaa ngi fees dale ki nit macha allah ba léegi màggal gi mu ngi fees dale ki nit nit ñi daa mën yënga tooguñ tey lan demee màggal bi mais ba léegi màggal gi mu ngi fees dale ki nit ba léegi yéen a ngi gis barab bi ngeen gis ni mooy barabu sëñ Saliou Mbacke bi ñu koy ñaan yàlla taf si leeram barke waaw ba léegi jumaay Touba ji moo nekk ni ngeen gis nii te lan demee màggal Touba la nekk nii jumaa ji moo nekk ni ngeen di gis macha allah yéen a ngi koy gis ànd ak Gumbala TV Touba 2026 jumaa ji moo nekk ni ngeen di gis macha allah waaw ba léegi ni nga wax ngeen ànd ak Gumbala TV màggal gi jeex na mais maa ngi mel ni màggal gi jeexagul ngeen mbooloo mi ba léegi jumaa ji mu ngi fees dalek nit macha allah yéen a leen gis ba léegi nit ñaa ngi nii jumaa jaa ngi fees dalek nit macha allah màggal 2026 ba léegi jumaa jaa ngi nii fees dalek nit yéen a gis mbooloo mi kenn mënu koo takk foo takk rek am na foo bàyyi foo takk am na foo bàyyi mbooloo maa ngi nii fees dell macha allah ànd ak Gumbala TV màggal 2026 la ngeen ba léegi mbooloo maa ngi nii yéen a leen gis ñu fees dalek nit macha allah ngeen di gis nit ñaa ngi dem ziyaare ji ñëpp rek di waaj pour ñibbi màggal 2026 ànd ak Gumbala TV macha allah gi ngeen mbooloo mi kenn mënu koo lim macha allah kenn mënu koo lim macha allah ànd ak Gumbala TV Touba jaa ngi fees dal ak nit macha allah ngeen di gis nit ñaa ngi fees dal
ba léegi nii jumaa ji lañ jógee nii kon siyaare mais daa fees rek na ngeen di gis yëpp ay mbooloo la. di ngeen di gis yëpp ay mbooloo la mbooloo yaa ngi fees dell jumaa jaa ngi fees dell ki nit ñi ñaa ngi fees dell si jumaa ji ànd ak Goumbala TV intersection moo nekk nii na ko gis fii ma ngi fees dell ki nit macha allah yéen a gis nañu mbooloo maa ngi ngeen di gis màggal 2026 la macha allah ngeen di gis daa fees dell ki ay doomu aadama yéen a gis nañu nit ñaa ngi noonu macha allah ngeen di gis nga ànd ak Goumbala TV Touba ba léegi nit ñi beeguñ jumaa ji moo nekk ni ngeen di gis jumaa ji nekk nii mbooloo moo nekk ni ngeen di gis. siggal na rasulullahi siggal na lislaam Sëriñ Tuuba julli na ba sëlmal yeegaat ca gaal ga xaadimul xadim Mbàkke sëriñ bi mooy nihmal xadim Sëriñ Tuuba julli na ba sëlmal yeegaat ca gaal ga xaadimul xadim Mbàkke sëriñ bi mooy nihmal xadim Sëriñ Tuuba boole nañ ko gaynde ñoom ñaar ub leen cim taa